sama gars yi di leen nuyu di leen ziyaare di leen indilaat beneen vidéo man la Kébé wala ñu gën ma xam ci Kébé Lives bu fekkee da ngaa bees sama channel di njëkk a gis sama vidéo nii welcome suñu channel bi fitness lañ fiy def vidéo yi ñuy dugal yëpp vidéo yi ñuy exercise la di jàngale ni ñuy exerciser boole ko nag bu nekkee si jëm bi di waxtaan di wax ci xam nga affaire yi xaw ak affaire yu mel noonu. série bi série bu bees la série bulk la bulk baate anglais la bulk mooy yokk masse wala yokk volume ci sa yaram. boo yàggee ci entraînement day baax lool nga changer façon exercice yi ngay def ak façon programme yi ngay def moo tax ñu bëri dañuy ci année bi dañuy bulk wala ñu cut. bulk moo nga yokk volume ak masse sa yaram boo gisee en général kuy bulk poids am day yokk lool kuy cut nag poids am day wàññi lool mooy gën a lean nit ñoo nga xam ne dañuy gën a sew karab am ay abs ak yu mel noonu loolu mooy différence bi bulk ak cut. léegi ni ma koy defee mooy waxtaan naa ko ci premier épisode bi lii mooy deuxième épisode bi ne durant 1 an laa koy def incha allah jël sama temps def ko. ni ma ko waxee woon tamit bëri na ñoo xam ne buñ koy def duñ jël seen temps 3 mois 6 mois la ñuy def mais man lépp lu may def dama bëgg di jël sama temps ndax ma am résultat yu baax boole kook résultat yu sell ndax bëri na ñoo xam ne buñ koy def dañuy jël rek li ñu gis lekk ko dañ bëgg naan ko léegi bu ko defee seen wér-gi-yaram bi duñu am wér-gi-yaram niñ ko war a amee mais dañuy def ne dañuy jël luñ dugal rek luñ gis rek bëgg koo dugal seen yaram te loolu man taamuma ko surtout si koo xamante ni day entraîner te muy def musculation. léegi bulk nag ni muy demee mooy première mooy yokk li ngay lekk yokk li ngay consomme ak lu mën a doon moo xam protéine carbohydrate ak façon vitamine yooyu jël loolu mooy number 1. number 2 mooy ngay entraîner lu metti di jéem a yëkkati lu diis comme ni ñu ko daa defee programme li ñuy entraîner li muy changer du bëri mais li ñuy lekk mooy changer bu baax ndax booy bulk sa yaram day laaj lekk ku bëri ndax nga mën a jël poids loolu mooy bulk. léegi kon ni ñuy def mooy dañuy dem salle maa ngi nii soog di yeewu sax dama yeewu rek julli rek nga xaaral ma kii lii après jéem a lijjanti jàll salle commencé record sama vidéo yi balaa gars yi fa bëri xam ngeen rek. léegi dañuy dem salle liggéey après ñu xam nga def niñ daa def rek mais ba beneen yoon naa leen gis si salle. def suñu première set. tey moom fi kenn nekk wala bëriwul nit bokk tey ma gars yi ñuy liggéey ci journée bi nag su ma amul liggéey ci jour bi rek laa fay ñëw teel fay ñëw ba teelee ñëw moom doo gis kenn mais dugal nañ côté bu nekk 45 45 ak ñu liggéey na léegi ñu yokk côté bu nekk 45. ki entraîné moom xam na ne boo utiliser machine yi affaire yi day gën a ci lay gën a yombee daal. parce que bu ma defee dënd cas yàggut moo tax kii bi dama koy yëg fii ba léegi. léegi côté bi nekk dañ ciy dolli 10 soog di continuer.
mais sama gars yi da leen natt fi seen doole toll nga traîner lu toll 3 ba 6 mois foog nga évaluer xool fi sa doole toll ko defee nga mën a changer programme mënoo changer programme lu dul ne da ngaa xam progress bi nga amagul avant ngay commencer ak léegi par exemple tey waroo changer programme lu dul ne da ngaa xam ne yow fi nga nekkoon avant ngay commencer yaa ngi fi gën a baax yaa ngi gën a am doole yaa ngi gën a make progress loolu rek boo gisul mooy yow xam nga sa programme baaxul da nga war a évaluer def lu gën a kii mais pour nga xam loolu il faut nga nekk ci dara lu xaw a yàgg bëri na ñoo xam ne 6 weeks rek buñ ko defee si benn programme dañ daan ñu changé mais lu yàgg rek bu yàggee da nga commencé gis li baax ak li baaxul si yow. li gën a garaaw ci salle mooy booy soog di commencé da ngay foog ne da nga soxla 10 exercices yu bokkut ko defee boo ñëwee fii def exercice bi def li ñëpp yi def après te toog fa lu toll ak 2 heures 3 heures de temps man daanaa nekk salle 3 heures de temps yoo xamante ni daanaka machine bu nekk ma laal ko boo demee nag ba am ci expérience gën a xam salle gën a xam li ñuy entraîné mën nga dem salle def fa 3 exercices yu baax benn waxtu 1 hour rek génn nga xam ne da nga xam ne volume wala bëri exercise bokkut ak gis résultat maanaam bokkuñu sax li ñuy def si nit tey boo ñëwee exercice bi rek nga def ko mën naa am boo génnee da ngay sonn rek boo ñëwee nag gis benn ñaar 3 4 ba exercice yu baax yoo xamante ni ci ngay nekk def ci set yu baax répétition yu baax di ko def 2 fois ci semaine kooku mooy gën a am résultat yu baax ci koo xam ne day ñëw ci salle bi machine bu nekk mu laal ko def fi 3 heures 4 heures de temps kooku day foog ne moom mi ngi liggéey mais ni muy liggéeyee boo la wutee xel yaram rek lay liggéey yaram bi metti bu ëllëgee mu ñëwee defaat ko te am na ñoo xam ne bu ñuy def loolu chaque jour dañuy dem da ngay wut ay exercice yu baax 3 exercices rek ci muscle group doy ñu dem suñu dernier set ñu changer exercice. Alright, léegi ñu ngi fii suñu deuxième exercice lateral raises poids bu oyof naa kii bi daa oyof ma ëpp ñu ngi ci 25 pounds xam naa damay yéeg def 30 ndax boobu dafa oyof ma ëpp li ñu bëgg mooy bu ñuy dem bu ñu yeggee ba 8 wala 10 rek mu commencé metti léegi ba la ñoo yegg 10 wala 12 fekk ñu dem ba duñ mën a tee dem loolu moo ñuy yóbbu ba ñu yegg ci muscle failure mooy tax sa muscle di màgg soo demee bu mënatoo dem mosoo di wàccaat kon boo amee poids boo xam ne dafa oyof ba mëpp ne yëg ne metti léegi yokk nañ ko ba 30 mais bari ñoo dem ñu stretch boo dee def entraîné moom boo dee def benn exercice boo xam ne yëgu ko boo ko yëgul rek benn ni nga koy defee moo baaxul ñaar li nga yëkkati moo oyof te dara gënul bon si koo xam ne entraîné
te di yëg entraînement bi ndax loolu da ngay rey sa temps rek boo ñëwee salle def fi 1 heure 2 heures de temps yoo xam ne li ngay def lépp yëgoo ko kon mënoon nga tëdd seen kër nelaw wala nga def loolu saa soo ñëwee salle booy génn war na fekk nga sonn boo di yeggee gàlle da ngay lekk rek dem tëddi léegi ñu demaat léegi dem nañ ba 12 dama koy yéegalaat yokkaat poids bi yegg nañ fi ñu bëgg a yegg mais méttiwul ni mu war a méttee ñu yéegaat mais yéegaat nañ tuuti mais bañ jugee 30 demuñu 35 mais 32.5 lañ dem léegi gars yi bu ñuy yokk seen poids bu ñuy entraîné di yokk seen poids dañoo foog ne da ngay jugee si 30 dem 35 wala 30 dem 40 ci salle bi bari na ay poids yoo xam ne ay 5 poids rek lañu ne ñu doon comme bii nii di 5 rek la mën nga koo utiliser am na yoo xam ne 2.5 la 2.5 yooyu tamit mën nga koo utiliser jump yu mag yi mën nga koy wàññi di yéeg ndànk boo demee ba fa kii nii ba pare nga yokk ci 5 poids wala 2.5 après boo paree foofu nga yokkaat ci yeneen 5 mais jërul saa sooy dem nga yokk 5 wala nga yokk 10 wala nga yokk 20 ndànk rek point par point hein. suñu exercice bi si tege ñu def front raises mais dañu utiliser dumbbells barre bi la ñuy utiliser ak poids bu oyof boo xam ne danañ ci mën a def 12 ba 15 répétitions tamit ndànk rek tu gaaw bu ëpp pour def exercice yi erreur bi may gis gars yi di ko def mooy benn dañuy sànni poids bi muy gaaw mu ëpp ñaareel mooy fi ñuy teg seen loxo yi du doon benn instant da nga gis koo xam ne benn loxo bi mu ngi fii beneen loxo bi nekk fii li nga bëgg mooy équilibrium boo xam ne benn loxo day nekk fii beneen loxo nekk fii même distance ci côté bi ak ci côté bi te bu ko defee boo bàyyee xel loolu ba pare te soog di dem di ko contrôler mais seen loxo yi buñ bokkul fu nekk ci barre bi day tax doo am équilibrium pour def exercice bi nañ ko mën a defee loolu dañ koy bàyyi xel bu baax boo leen def exercice bi mel nii ak bépp exercice bu mën a def boo xam ne da ngay utiliser barre moo xam ne da ngay bench wala push press. léegi ñu def suñ deuxième set mais bala ñu koy def damay yokk ci poids bi xam nga fii fenn fu nekk 10 ak la am dama ciy def ma ci yokk li benn bu nekk 2.5 kese la 2.5 lañ ciy yokk pour li ma doon wax léegi boo yokk jëru nga yokk lu bëri mën nga yokk tuuti so 2.5 yi laa ciy def côté bu nekk jéem a def 12 ba 15 répétitions li ñu bëgg mooy dem ba suñ muscle fail dama ko waxee woon léegi dem ba suñ shoulders yi mënatul dem nga comprendre so fexe ba suñ loxo yi nekk equal distance
léegi dañuy demaat beneen set boo xam ne damay dindi 2.5 yi yokk 5 ci côté bu nekk mu nekk suñu dernier set. benn bu nekk 5 la ñu def 5 ci côté bi 5 ci côté bi mu nekk suñu dernier set ñuy def ci exercice bi. kon exercice bi gis nga 3 fois 15 lay doon le 3 fois 12 ba 15 dem ba failure poids bu oyof jëru muy 10 ba ëpp ndax muscle failure muy build muscle. Alright, léegi suñu dernier set mi ngi nii ñu def 15 jeex. léegi suñu jógee ci shoulders dañuy dem ñoo ngi fi ba pare yegg si nañ dañuy ñëw def biceps. suñ first exercise hammer curls lay doon wax naa ko waxati ko hammer curls suñu amoon benn bicep exercise boo xam ne moom rek laay def bii lay doon ndax thickness bi nga soxla ci bicep bi masse bi fii nga koy jëlee exercise bi ak barbell curls. so fii la ñuy commencé xam nga boo ñëwee doo ñëw nii rek bàyyi ma tourner nii tuuti mais boo ñëwee ba si kaw da nga koy tourner nii mu génn. te ma dama gaaw sonn fan yii li may def mooy saa su ma entraîné ba pare su ma entraîné 4 jours ci semaine bi 4 jours yëpp su ma paree damay def cardio bala maa dem. léegi loolu laa commencé xam nga daanaa ko def benn wala ñaari yoon ci semaine bi mais léegi dama koy gën a def mais li ma koy def du yàgg su ma entraîné ba pare jël 10 minutes wala 10 wala 15 minutes rek def cardio soog di dem tàngal yaram bi tàngal xol bi soog dem. exercice bi bu la neexee sax mën nga tourner di ko def joru ngay wëlbati ko ne mën nga tourner nii di ko def. So if I do a normal pull, I can keep dominating the bicep. So what you have to think about is not this joint. Il faut ñu yokk ko def nañ ba 16. ba yeah lu ëpp ci exercise yi bari na ay variation yoo ko mën a defee am na exercise yoo xam ne da ngay wëlbatiku nii def ko te boo wëlbatiku nii def ko xam nga it's the same thing même chose yëpp benn la mais am na exercise yoo xam ne nag boo wëlbatikoo neen defee ko nii ci ngay gën a mën a amee définition ak concentration ak contraction ci boo koy def comme bii boo ma wëlbatikoo nii xam nga tàmm naa ko bu ma ëpp léegi su may def nii ci laa koy gën a yëg moo tax nga changé ko nii di def loo xam ne mosoo koo def loo xam ne comfortable di ko def comfortable nekkoo loo xam ne da nga see comfortable di ko def moo gën ndax lu bees sa muscle day gën a response lu bees ci loo xam ne yàgg nga koy def am na exercice yoo xam ne boo ko yàggee def ni nga ko yàggee defee noonu rek yàggee doo si gisati développement mais bu fekkee da ngay beesal li ngay def chaque semaine nga dugal ci tuuti lu bees rek waxuma la nga jël exercice bu bees mais nga changé ni ngay defee exercice bi sa muscle bi lu bees lay doon ci moom te du ko tàmm. bi moom si biir rek ñu njëkk a commencé def fi tolloog 10 saa si biti. This allows us to do a little bit of that pull, right? So when we're here, that principle of extended spine, pull right before you pull down, pull wide, right? Pull slightly wide, and then as you pull down, you
yokkaat pour sama gars yi seetaanagul wala ñi seetaanagul sama last vidéo bi ma dugaloon maa ngi ci doon wax naa damay bulk bi mooy sunu deuxième vidéo ci bulk bi mais nag problème mooy su ma ñëwee salle commencé workout njëkk a def shoulders en général lu ma si teg rek day metti dama koy yëg ba léegi moo tax xam naa beneen yoon su ma ñëwee du ma ko commencé ma njëkk a def beneen body part bala maa def shoulders alright idem xam nga gën a yéegal chaise bi tuuti dafa mën a wéeru quoi fu ma wàcc dem 30 li ñuy bañ mooy ngay entraîner di def loxo wala nga def benn muscle leneen di si jàpp moo tax lu oyof chaque jour mooy gën ci koo xam ne technique am baaxul ndax boo naan nii fekk na yow fi nga bëgg a liggéey te fii mooy laal xam nga mooy loolu sa ngay overtrain fii undertrain fii léegi suñu dernier set même exercice la ñuy def ba dañ ciy changer tuuti xam nga bu njëkk dañ doon def nii rek ñaari côté yëpp mais bii dañuy yéegee nii tourner dumbbell bi soog di wàcc yéeg tourner wàcc xoolal comme nii bismillah yéeg tourner wàcc yéeg wàcc yéeg wàcc alright sama gars yi tey ñun fii la ñuy jeexalee biceps ñu def fi 3 sets bii mas ngeen ko gis xam ngeen ni ma koy defee suñ defee 3 sets fii ba pare di dem def cardio suñ paree cardio bi bismillah yenn saa nga nekk si caméra bi nag waa ji xool la ba nga xool ko mu romb jaar ci sa caméra jàll bari doole moo neex
mais loolu dara boo nekkee di film moom foo xam ne public la ñëpp a ko moom xam nga yooyu da nga koy nangu da ngay nangu nit jaar sa kanam jaar sa caméra xam nga nit ñi ñëw di la laaj ay question mais dara ñu dem beneen bi si biti dañuy jàpp outside grip alright léegi ñu def suñu dernier set bi niñ koy defee mooy dañuy def inside grip si biir après ñu def outside grip si biti mais répétition yi moom luñ si am rek jël wax dëgg yàlla sonn na foofu laa mën a yem ok ñu dem lijjanti cardio bi moom 5 minutes rek lañ ciy def non 10 minutes bokk 5 minutes 10 minutes soog di ñibbi léegi mi ngi nii 10 minutes lañ fi def cardio yu metti 10 minutes après ñu dem let's go. alright sama gars yi def nañ cardio ba pare defar lii ba mu gën a jekk nii def nañ cardio ba pare sonn naa maa ngi bëgg a dem gàlle mais tey ñu ngi door shoulders ak biceps sama teg lii fii léegi bi mooy sunu deuxième vidéo ci bulk bi mooy sunu troisième jour ci bulk bi démb ñëw naa doon naa tànk mais démb dafa nekk bis boo xam ne fii dafa bëri nit koo xam ne xam nga awma temps setup sama tripod ak sama vidéo sama caméra yooyu di film moo tax boo ñëwee ma dóor li may dóor 1 heure de temps dem ñibbi mais tey comme que boo teelee ñëw ci jour bi ngi nii yaakaar naa 4 heures sax jotagul boo teelee ñëw fekk nit ñi wàccaguñ liggéey ak yooyu mën nga def li ngay def ba pare soog dem mais bi mooy suñu deuxième vidéo troisième jour ci bulk bi comme noo ko waxee bulk mën nga def même exercice yi nga doon def mais da ngay yokk li ngay lekk ak noppaloo gi ci dem ak yooyu yëpp mais kon xam naa dañuy dem gàlle li jëndi foofu lu ñu dóor ñu def noonu ba beneen yoon incha allah